Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci arène nationale mbokki amateurs yi Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024-2025 Albourakh du ñu def lu ndaw mukk pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaagoon Ama Baldé doomu Falaye Baldé l'enfant chéri de Pikine moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis xale bi nga xam ne amagul benn défaite 13 combats 13 victoires bu jugee Parcelles lépp jóg xeexu njaago day jeexam du jeex nañ ko laaj pël bi waaye mbokk yi beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose le Cobra de Fass l'enfant chéri de Ndakaaru moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago or bi doomu jàmm gën cey boobu combat arbitre bi laa yërëm mbokk yi bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak caatu yoof le duel des lébu ñang baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall ndigal jàkkaarloo fa ak bulldozer Mbacké Faye jàkkaarloo fa ak soq bu ndaw loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay-per-view ci seen affiche.com ñi nekk Sénégal 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux waa diaspora bi 15,99 euros donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet port autonome de Dakar jus Noël mi xew ci jamono Sénico La Lonase Patisen Sips Cracks chocolat Dilia thé Flécha dibiteri Uba huile J'adore les bouillons Adja entrée supporter 6000 francs amateur 15000 francs loge 25000 francs annexe loge 75000 francs cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk jaarama Albourakh ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokki kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkane yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman jërëjëf mbokk yi am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média di leen nuyu waat saa su ne fi leen tàmm di leen nuyu di leen toppal lépp luy làmb rek ak lépp luy actualité bokk ci réew mi dañ koy jëlee jox ko ñuy suivre dañuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel su ko defee ngeen di mën a am vidéo yi saa su ne vers le 16 février arène nationale jour J-1 muy combat bu nga xamante ne bi Sénégal ñu ngi koy xaar Sénégal tamit ñu ngi koy waxtaanee mu dox ci diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ne bi mooy Franc liñ naan wara wa dem na këng waaye waxi mag dem na dañ taali bàgg war na mbaam te lu waaye doon jaay léegi mu lamb benn fan a ci des ci kàttanu yàlla ñaan yàlla may ñu fekke ak talal ba jour ji que le maire gañ diggante Ama Baldé ak ki nga xam ne mooy Franc waaye diggante Liss Ndiago ak Lac Rose diggante Nandi Fall ak Mbacké Faye diggante Nandi Fall ak Ñang Baalo waaye diggante Mbacké Faye ak Soxo bu ndaw diggante Mbaye Diaw ak ki nga xamante ne bii mooy guy gi bu Lansar ak combat yi ci nekk yëpp muy combat bu neex a neex a neex ñu seet suñu papa nag Père Ndiouga war a waxtaan ak moom fan lañ toll ci wàccaay bi ginnaaw liggéey bi wàccaay bi yàggoon na benn fan a ci des fan lañ toll dernier réglage yi dañ koy nuyu Aliou bàyyi ko mu nuyu ak ñuy suivre su ko defee
ñu mën a ñëw ci waxtaan bi papa maa ngi lay nuyu baax a baax di la siyaar di la bàyyi nga nuyoog ñi lay suivre ci ETDR Média. ñu dellu santaat suñu borom tabaarakalla si julli ci Seydina Muhammad sangu-sang si di sant sunu waajur ya di ñaan fi ñu jógee gënal leen fii ñu jógee fa ñu nekk gënal leen ko fuuf ak ku ñu fekk ak lu leen fekk ci jullit Thierno di nuyu borom jaas yi Aliou sa caméraman di nuyu sa kilifa Kandji infatigable di suñ président koy ñaanal bu baax a baax mu gudd fan te wér yàlla mu gis daal lu mu ragal parce que waaru biir la di nuyu nag Sénégal gépp rawatina nag sport bi di nuyu axlu làmb yëpp di jël nuyu di ko teg ci président CNG Malick di ñaan moom tam yàlla na ko yan bi tiim te bañ a tegu ci boppam moo ko affectif am bépp di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di nuyu diaspora bi di nuyu les promoteurs bi tax nga ñëw fii pour événement bi nga xam ne wàccul portefeuille am toujours nee naa lim yor mënoon na ko investir Gambie wala Gànnaar wala mu def ko ci poosam di def li ko neex te kenn du ko ma laal dara ndax moo ko moom kon bu jëlee affaire lim am investir ko ci Sénégal boole kook ñi mu maasal jamono ak ñi ko mag ak ñi mu mag kooku lu dul ñaanal ko rek warul kenn di ko dama sédd ko ñaanal te xam ne li mébét ñu am ci Sénégal am ko ci askan wi am ko ci njaboot gi am ko ci boppam yàlla na ko yàlla àggaleel ba am ci lu koy njortam di nuyu Parcelles Assainies nag 1 ba 26 di nuyu ñi fi takk ngeen bu ñëpp jël nuyu bi teg ko ci leen loxo grand frère Papa Sow di jël nuyu bi aussi di ko teg ci roi des arènes bi nga xam ne daanaka xale yi moom la ñuy roy ba tax ñu agsi fii koy ñaan mu gudd fan moom tam loo mucca ndaam yàgg fi lool maa ngi koy ñaanal bu baax a baax moom tam li mu xalaat ci live am nga xam ne àdduna kenn ku ne am na sa gagne-pain ci nga yaakaar sa bopp yaakaar ko ci sa njaboot yaakaar ko ci ñi la yàlla booleel yàlla bu ci yàlla tas yaakaaram di nuyu nag Franc le champion mon fils sama njaago or bi maa ngi koy nuyu baax di ko nuyu bu baax di ko nuyu bu baax di nuyu Ama Baldé aussi parce que suma doom la ndax sama fils la moom itam infatigable yàqul làmb jàmbaar la ndaanal fàgg tëdd la ak ko nuyu itam bu baax a baax moom waa Pikine gépp ak fansam yëpp ak staffam bi yëpp di leen jox seen cër bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay Thierno ba nga laajaat ma leneen. jërëjëf papa jour ji mooy mais gis nañ face à face yi wala bokk open press yi muy bu Ama Baldé ak bu Franc jàll ku ci nekk gis nga sa état de forme ku ci nekk tamit gis nga li nga xamante ni moom ngay dégager ci confiance mais avant may ñëw ci sa far bi nga far ak Franc maman bi mbër su préparé ba toll ci benn fan maman bi nii ci la lay nekk. bon dallu rek relax ci tous les fànn nag relax ci mental ci muscle ci lépp loo xam ne lu lay indil fatiguement la wala mu indil blessure nga invité ko moytu ko parce que fi nekk nii lu dul am xel kenn mënut ko dolli ci kenn ci ñoom ñaar bu dee doole bu ñu ko amul woon dootuñu ko amati bu dee coffre bu ñu ko amul woon dootuñu ko amati kon xel rek lañ mën a dolli ci ñoom mooy li ma la wax nii waaw loolu lu ñuy wax ay 6 mois ba ñu la mooy 1 jour la kon leneen loo ci def lu ne gaañ sa bopp la ak yàq bis bi wala saboté kon nañu góorgóorlu ba loolu bu mu leen arrivé bu kenn war moto bu kenn war dugg footu dugg ku kenn lijjanti la warta lijjanti dal tranquille pour les jours yi waaw. tey mu ñëw taxaw ci xale bi nga xam te ne bi yéen a ko ëmb préparé ko muy Franc état bi dafa mel su ma juumalee ci carrière mi ngi soog am état bu toll nii de wala gis bee toll noonu wala adversaire bi la wala. xam nga xale ak ciment bu tooyee yem xale ak ciment bu tooyee ñoo yem loo ci rëdd mu des fa yaa ngi ma dégg xale la li war na ci moom sax nekkul ci moom du li ma far ak moom de du lim parce que man papaam laa weesu naa sax far man baayam laa faralu ma ko baayam laa ci sama njaboot la bokk pour nii bàyyi xel loolu
far mooy koo xam ne daf la neex rek nga faral ko mais sama njaboot la bokk fii nga toog fii reere na fi kon suma doom la mais dama ne Franc ni mu war a toll sax tollagu ni parce que li muy liggéey xelam dalagu ci mais bis déedéet xelam dalagu ci ndax ni mu ko bëggee amee gu ko noonu mais bis bu ko ne amee ngeen xam ne genn wàllam nag gu ci moom waaw mais dañuy gis état bi Modou bi muy bëri Siteu état bi mel ni loolu bu toll nii loo yoroon mais gis nañ ñu bëri nee nañ da ko handicapé ci biir làmb ji est-ce que Franc tey bi mu dalay préparé ci làmbam ba léegi mi ngi soog a am état bu toll nii macha allah est-ce que tamit loolu mënu ko empêcher comme lu mu bëgg a def par rapport ak bëri bi muy bëri moom Franc. xam nga bu dimanche la ñu bari di comprendre nga xam ne lëg lu mu pata mën naa daw lëg lu mu pata mën a daw kon buñ xool ne yaram boobu mu yor yaram bu koy empêcher la déedéet mooy li ma la wax ni léegi rek Franc gàncax la guy law di dem li mu yor moo ko moom Franc am na vivacité am na gaawaay Franc li mu porté nii mënu ko teel liggéey li muy liggéey déedéet déranger wu ko waaw parce que ñoo ko préparé li ñu moom xam nañ ko waaw. dafa mel nag Pikine ak Parcelles dër bi la te Parcelles tamit min nañ Pikine tamit min na Parcelles parce que Modou xarañ loolu le roi des arènes comme ni mu ko waxee dem sax président bi dugg na fa dem na fa li mu fay def moom mooy ministre bi moom moo war a ñëw te mu dagal na ko fa terrain ndax fi Modou doon jaar waa Pikine la Franc di jaar waa Pikine ba léegi wala changement day am. ñoom ñaar ñoo jiitle dégguma la ñaari ëllëri gumba lañu xamewuñ gàncax ak ñax ñaari ëllëri gumba lañu boo ci jiital mu defal li nga bëgg dagg rek wut sànni waaw loolooy am bu soobee yàlla waaw. amoo xel ñaar sax. déedéet awma xel ñaar parce que lii maye ndam ci làmb bu fekkee loolu mooy maye ndam Franc def na ko ci moom laa mën a wax parce que noo nekk guddi na nekk bëccëg bu dee entraînement mooy may ndam Franc def na lu ko may ndam ci entraînement bu dee doole mooy may ndam Franc am na doole ju ko may ndam ci biir làmb bu dee fit la man biir na mën a ragalul làmb xam nga làmb kan moo ko ragal ki mënul bëre moo ragal làmb mais Franc ragalul làmb parce que mën na bëre benn bis topp nga duma njaago bi ba mu na waalee yombul déedéet. est-ce que Amadou indi loolu ci biir lamb loolu la préparé indi ko de. waaw. defal ko mbër mësul def. waaw loolu ñu ngi koy xaar. bu fekkee da ko wax ñu ngi koy xaar bu fekkee yaa koy yaakaar say wax laat ñu ngi xaar loolu. Ama nee na bu ko Franc lu mu ko indi mu delloo ko bu dee bëre mu delloo ko bu dee xeex mu delloo ko. kon léegi da nga gis amateur yu kontaan promoteur bu kontaan staff bu kontaan parce que kenn ku nekk li nga xas boo ko dëggalee promoteur bi lu mer. ku daggoon sa biir seetaan si doon mer wax nag bu nuróowul ak jëf day neexat dindi sànni ci àll ba kenn ku ne li nga wax na nga fexe ba jëfe ko la source yi waaw. mais tey combat bi xaw leen ci am tuuti pression par rapport ak tey Pikine nuñ booloo nekk benn ak ba ci Géejawaay sax ñëpp ñëw ànd ak Ama Baldé di ko jàppale pour mu am ndam ci kaw Franc. gis nga man mi xam nga bàyyi laa ci Franc waaye lu ma ko mën a jàppale. barrière bi sax bu suuflee du ma ko jegee diwo may jàppaleeg diwo may walloog kenn du la téqal kenn du la dóoral yaay téq yaay dóor képp koo xam ne loolu nekkul ci yow booy ba nga bañ a takk sa ngëm mu ñëw ca làmb ja coow li muy bari defal nii moytul lii rek nga fa mën a wax munoo fa wax leneen kon donc bu ko Sénégal gépp jàppale woon bor bi suuflee moom rek moo des ci géew bi Franc bu ko Sénégal gépp jàppale woon bor bi suuflee moom rek moo des ci géew bi kenn ku ci nekk daal li nga fëgg sa dina wax ko ci signature wax ko ci média bi nan na ci yow. mais Franc nee na ko 30 secondes est-ce que Franc loolu mën na ci daan am. mën naa bañ a ma sax 30 secondes. man damay wàññiwaat. xam nga làmb dana gaaw dana yeex. làmb dana gaaw dana yeex xam nga at mën na pret nga ne ñokke di jóg di jëm ci waay defeenu loolu matul seconde wala mënul am mën na am comme quoi làmb ji mën naa durer 10 minutes 20 minutes ba 15 minutes ci lu ñu yaakaarul woon kon donc man gaawaay laa gën a seen sax ci ka diire waaye nañ ko sóoraale ndax làmb dana gaaw dana yeex waaw jeex na kon donc nañ séntu ne na gaaw comme quoi dana yeex mais xam naa ñoom ñaar kenn ku ci li nga wax soo ko dëggalee kenn du tardel amateur. mais ndax tey làmb ji wartu am war combat bii nii ak fi mu toll ci Franc ci Ama Baldé nga signature la nga xamante ne bi
waroo ko indi ci biir làmb ji di ko bëre waale. mais làmb wari nen la làmb wari nen la daa la duma da nga koy dégg toujours nga ñëw ñu duma la ay war ñëw na naa la duma da nga koy dégg toujours nga ñëw xeex ñu jaar ci suuf daan la dem ñibbi am na du jeex du xaaj kon donc làmb mook ay war a ànd comprendre nga kenn ku ci nekk ci sa bopp yaa ngi try nan lay def sama waay ba daan ko rapidement war ñëw na kenn ku ne nag fa nga nekk yaa ngi xalaat man bu at bi ne pare nan laa war a ma def pour daan ngam gi dem ñibbi comprendre nga kay di xalaat man laa war a def kon kenn ku nekk yaa ngi jéem a seet noo war a sa morom à tout moment mi ngi ci làmb tudd ci jóg waaw mi ngi ci làmb ci jóg waaw. noo jàngatee open press bi moom Franc nii waa Parcelles génne nekk ci ginnaawam ak li fa xew lépp. man ma duggee ci open press dama kontaan organisation bi ni ñu organisé ñëw nga fa set na xale yi correct nañu ànd nañu ëmb ko parce que asina yi gépp génn nañu may ñaan Franc na bàyyi loolu xel ñu defaral la ba mu baax nga ñëw rek baltare dem sa yoon parce que gépp génn na bàyyi loolu xel comme quoi lii ma am ni tey ba ñëpp naw ko man ragal naa bu ma génnee ci combat bi lu ko ëpp lay am kon dafa feddliwaat ngembam xool li topp ci ginnaawam ak liñ ko yéene ak suñu bëgg mu àgg fa su ko defee liggéeyam yomb mais bu gisul li topp ci ginnaawam gisul liñ ko yéene mu liggéeyam mën naa retard li ma koy conseillé mooy nag xalaat bëkk dem bi mu duggee stade bi xool niñ ko organisé mu tëdd këram ba kër gi sedd midi la matin midi ba 22 heures lépp ngir sagoom mu tëdd këram naan yu seddam sol équipement bu rafet gars yi ëmb ko mu ñëw stade bu jóg taxaw loolu ku mu ñaaxul dolliwu la boo ne gor nga doo gor jàmm nga waaw. mais ñu gis tamit ci open press bi père def nga ba sa yaram tàng sax père nga yëngatu. xam nga toujours loolu moo may arrivé ci xale yi parce que man du ma ànd nit ki en demi mesure ku ma mën a àndal nag man loolu lay ànd yow dem ba jeex noppi naa ànd yow da nga xam ne yow man àndumaa yow mais su ma ànd yow jaru ngay calculer dem ba jeex la amuma ci lu may du ma def demi mesure man du ma def ci demi mesure xale yi mën naa leen a jur mais fu ñu yëngu rek sama yaram tàng te loolu mu def noonu lu ma war la parce que ni fekkee da nga bëgg ànd ak moom da ngay xaaf sa jikko xaaf sa personnalité xaaf sa dayo ba mën a tolloog ñoom doog a mën a composé ak ñoom loolu laa ànd ak ñoom heure bu ñu jógee rek day mel ne ma samay morom laa àndal noonu mooy gisee noonu te nag mbërëm làmb ak soldat yam munta ñàkk a maaj sax boole ci foog mu maaj te soldat su maajee ñibbi na te soldat bu maaj wala jeex na kon noonu bu kenn gisee lenn lu dul ne soldat daal munta ñàkk a maaj waaj loolu la quoi. mais à part loolu CNG dogal bi nga xam te ne bi jël na ko ci camp wu Modou Lo ñu ne tey amul droit wàcc ci enceinte bi maanaam nekk ci wetu Franc di ànd ak moom Balla Gaye tamit vraiment amul droit wàcc ànd ak Ama Baldé décision boobu tey noo ko gisee ak tey Modou Lo ñàkk a jege Franc ci biir làmb ji est-ce que amul lu ci mën a feeñ wala. bon mu jege ko mu sori ko ñu nit ci bitti ñooy gisee noonu mais Modou ak Franc defe naa ne noo takkaloo te duñ tàggali ko yaakaaruma ko Modou ñëw làmb ja ndollin bu rëy la ci Franc mu ñàkk ñëw làmb ja du wàññeen dara ci Franc beneen bi si topp aussi Modou bu mu ñëw làmb ja wala Balla Gaye bu ñëw làmb ja baa bu Modou ñëwee làmb ja na yéeg tribune baa bu Balla Gaye ñëwee na yéeg tribune d'accord c'est bien beau waaye nag mbër yàgg naa fekk combat bu mag bis bu rëy mu ñëw jaagar ci biir làmb ji loolu sumee ko bàkku loolu mbër mu mag yàgg na kaa def benn bis topp mooy Mbacke Faye organiste la nekk est-ce que Modou war ko mën a indi su bokkee ci nombre bi war a ànd ak moom est-ce que war ko mën a indi xam war na ko mën a indi bu ëndee Mbacke Faye ak Franc ñoo bokk rang bu ñu leen di toogloo est-ce que Modou mënut a sëgg ci nopp Franc ne ko 1 2 3 4 est-ce que loolu mënees na ko bañ moo tax wax toujours war nga koy mesurer di ko natt. ba pare Balla Gaye am na ci benn point bu bëri muy ndigal te ñoom ñaar ñoo bokk écurie ñoom ñaar. kon gis nga ko xam nga léegi am na wax yoo xam ne mën naa teebeeku
est-ce que léegi may waxee parce que bokku leen écrit doo ñëw làmb ja baa doo wàcc suuf yàlla dogal na kenn ku ci ne am nga poulain buy bëre ci bis bi est-ce que yaa ngi dégg fi may waxee kon donc jooju wax mën naa tebbeeku mais tamit est-ce que tamit ragaluñu maanaam coow am wala incident par rapport ak tey Balla Gaye ak Modou Lô ñoom ñaar dañuy communiquer ku ci nekk sànni sa morom ay tarak moo waral tey ñoom ñu bëgg jàmm ak ñi nga xam te ne bi ñoo autorités yi war a ñëw ci biir làmb ji ñoom war nañu dépasser Balla Gaye war na dépasser fu muy ñëwee làmb di créer benn boucan war na ko dépasser ci personnalité am ci jëmmam ci turam ci lim liggéey ci Sénégal ci li ko xale yi bëgg li ko mag ñi bëgg capacité war na dépasser ñëw ci làmb di créer benn boucan daa war a fekk boucan mu régler ko ba mu nooy nepp Modou Lô la même chose kenn ku ci ne sa dayoo sa personnalité ak ni leen nit ñi topp ak ni leen nit ñi bëggee ak ni leen kilifa yi di dégloo ki tëgg làmb di sa nawle ñii sëgg di bëri di seen nawle lépp lu fay créer boucan man foog naa war nañoo mën a daw loolu dañu war a fekk muy tàkk ñu sotti ci ndox moom seddu guy man loolu laa séntu ci ñoom te loolu laa leen di conseiller aussi bëre dëgg la ñoo ko def muy métier mbërum làmb toujours dama wax ne borto bari xarit boo baree xarit doom xaalis doo bëre doo compétir comprends nga fu ñu nekk war nañoo ñagasal war nañoo tàngal mais nag am na milieu yoo xam ne tàngal ak ñagasal du fa dëgg waaw kon yow décision boobu seen jël looy wax xanaa ñu jéem a xoolal xam ne ñoom ñëpp ñoo leen jabootee te kilifa bu jëlee décision pour dindi ko day xaw a jafe ndax kàddu kilifa waaw la sant waaye nag nañ bàyyi xel ci ne kenn ku ci ne am nga poulain buy bëree te am nga pour yóbbu ko te lim bi du yow yaa ne ko te du lim bi te équipe yaa ne yow yaa naan mbër mi diw ak diw ngay ànd mais diw doo ànd ak moom ñoom kenn ku fi nekk Modou Lô mën naa taxaw buntu kër Mbàkke ne diw ak diw yéen a yéeg ci oto bi ak man jeex na Balla Gaye sañ na ko def ca mbër ma muy indi kon donc la ñu waxtaan ba lépp doon jàmm kon donc mën nañoo ne ci làmb ji ba génn duñ laalante kon mag ñi nga xam ne daal ñooy kilifa yi wax nañ kàddu te kàddu kilifa waaw la sant ñu rataxal ko rek oyofal ko rek ba bis bi jàll loolu daal laay sàkkuti ko ñaan papa Sall bi nag yàgg naa fi ñëw di la wax ci waxu Franc muy préparé combat nga di ma wax mooy daan te bu jeexee da ngay ñëwaat mu leeral mi ngi jëmaat ci combat bi ndax bu jeexee perte dinaa ñëwaat te bu mu ñëwee ndax dinaa la fekk perte nga xappi soulager reetaan ak sa victoire xam naa lamb ji lu mu guddee 8 heures la bu la neexee minuit jaar fi waaw lu mu guddee 8 heures la su minuit jaar fi ñu bokk reer xappi mais coowu Sa Touba ñu ngi koy tudd ci combat bi loo ci mën a wax indi ay leeral coow li coowal lan la ñu ne Sa Touba ñenn ñi ne daa waroon ñëw jàppale Franc jàppalewul Franc ñenn ñi ne Sa Touba ci nekkul mooy indi Ama Baldé coow loolu ba détail commencé ci jug su indee Ama Baldé waru ko su indee Ama Baldé waru ko parce que la dëkk xale ay njabootam lañu Sa Touba xale yi ci boppam ak njabootam lañ yaa ngi may dégg su indilu Franc ci gàttal neutre rek moo ko war su fekkee indilu Franc neutre moo ko war man ñoom ñëpp seen bàyyi laa amu ci kenn koo xam ne doo mën a ragal naa la wax dëgg. mais est-ce que bu nekkee tamit day liggéey. dama ne man fekkoon tey ji man bu fekkoon tey ji man maay mbër man sëriñ bu mel noonu du ma ko boole sa samay mbir ci gàtt du ma la boole samay mbir su fekkee bu ma ñëwee nga ñaanal ma man ba léegi soo ma ñaanal nga ñaanal ma Samba wala ma Demba. non attends man boo nee man laax bu fekkee man laax man en personne doo ma ñaanal déedéet doo ma gëwuma la doo ma ñaanal en vrai doo ma ñaanal sëriñ boo xam ne tey jii yaa ngi partout non dama la wax benn affaire yaa ngi partout man li wax ragalu ma ko dama la fekkoon man tey man maay mbër man di bëre man sëriñ boo xam ne tey jii ñoo bokk benn gox nga bokk sama njaboot bokk ci man ba dara dul dara ba yàlla def dara muy dara àndoog man nga dem àndee keneen écrit ba mu nekk sax bu ma soobee sax du fa ñaanal kenn. combat moom loolu yëpp de moom moo koy gérer te moom man la wax man en part personnel comme par exemple sama kàddu ak sama sañ-sañ man sama bopp ak ci li ma xam ci làmb ak bëre ba bàyyi làmb xam qu'est-ce qui se passe kenn mu ma nax ci làmb man dama ne la man bu fekkoon man la man laa wax bu fekkoon tey jii boo ko waxee moom dina dégg du andi Ama Baldé parce que Parcelles Assainies la dëkk
te Parcelles Assainies ak njabootam la. moom sax génn parce que nee na du génn du indi Ama Baldé mais ñenn ñi. loolu mooy dëgg de loolu mooy dëgg mooy réalité mi ngi may dégg sama fiis nga doo jóg fii te li nga bokk man bokk ko kenn caxlu làmb Sa Touba sama mbokk la sama doom la mais fekkee andiwul Franc maan na parce que Franc boolewu ko ci mbiram làmb jooju daf ci war a maan daf ci war a neutre ba keroog ñu régler situation boobu maa la wax loolu man adduna jaru ko waaw adduna jaru ko d'accord uma waaye waaw mais lu dul jàmm nag jàmm ko gën te tey jaar na tey jàmm am ñu woote jàmm ak salaam ndax comme buñu nee parcelle benn la ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi Sa Touba tey kenn mënu ko génn biir parcelle ndax gis nañ xale yi ku ci am combat mu sonn ci def ci ay coono def ci lim ci war a def ba xale yi am ndam surtout gis nga diggante mag Mbacke Faye te combat bi xam naa moo indi Mbacke Faye tey loolu jàmm kon jàmm moo ko gën est-ce que tey jaaduwul tey ñu war te ñun suñu ànd bi jàmm rek lañ ci sàkku suñu ànd bi ñuy ànd nii parce que 100% bi du ay fals du ay caaxaan jàmm lañ ci sàkku képp koo xam ne am nga jàmm mën ko defar ñëwal nga bokk ci raa bi amoo jàmm mënoo ko defar nga maynu amul arrangement amul ci dugg ci ay ruq ak i néeg leen li ci topp mooy xaw ma dama ko laaj xaw ma dama ko laaj maa ngi koy lancé Pikine laay njëkkee sama njaboot loonu comme ni ma ko waxee Ama suma doom la France sama doom la waaye nag gën a jege gën a yey Pikine waaye luy génne ay millions waaye bu leen nangu dara yàqu ko waaye nañu ànd ak Ama ci yar ak teggin ak personnalité ak discipline ëmb ko indi ko làmb ja bëre liwaat wala ak dóor ak songu te temps bu gàtt la lu ci lu ci yàlla may ka nga àndal nga ànd moom nga dem ñibbi soit ndam la soit defar la parce que ñaare am de daan ak daanu te foofu kenn daanu kan la yàlla moo ko xam nag moo ko xam kon donc nan ànd ak yar ak teggin moom laay wax Parcelles Assainies 1 ba 26 Franc maa ko jur xulowul xeexul day liggéey lépp lu koy yàqal liggéeyam na ko moytu képp koo xam ne bëgg ko yàqal liggéeyam na la écarté ak ku mën doon même ba ci man mii bu ma nee yàq liggéeyu France sax na ma dàq man bu ma boole ci ay mbiram kon nañ ànd ak yar ak teggin ki génnee xaalisam ay millions mën naa sax milliards waaye bu mu leen gën a gore waay bu mu leen gën a gore waay xam nga dañ ne njug a génneel 1 million may ko 20 personnes kenn ku nekk ñaata nga am kenn ku nekk est-ce que mat na ko 1 million nga may ko 20 personnes kenn ku ne déet 50 000 nga ci am waaye ki jot 50 000 bu mu ko xeeb na xool ci ki perte 1 million est-ce que di nga fi may wax baax est-ce que di nga fi may bëgg a wax baax milliard la Assis Ndiaye teg ci taabal ji moom Baye Ndiaye 100 000 kon bul xeeb 100 000 francs quoi xoolal ci ki ñàkk 1 million kon waaye li nga ci am ñaanal mu barkeel doyloo ko ki ko investir ba tax nga am ko nga ñaan yàlla yokk bu ëllëgee mu mën koo def loolu laay dénku mbër yi nañu nekk gor nekk noble nit ki lépp loo xam ne mooy gañ PM ku la ko nag da yàqal bañal ndax mooy seenum xëy président bi fi doon liggéey tey bu ma la téyee war laa tardé te bu wóor na la boo demul tey ñu dàq la ba wax ma nga dem liggéey mooy seen liggéey ku leen la yàqal nañu bañ loolu laa am ci lu may wax lamb yàlla na ko yàlla sottal ci jàmm ak salaam gerte bañ a toj histoire bañ a am mbëri gis seen bopp promoteur bi gis boppam ñi seetaan si gis seen bopp kenn ku ne na ngay añee sa kër ak bëgg nga ñëw lamb ak jàmm yàlla la nga ñëw lamb ak jàmm dellu sa kër ci jàmm ak salaam waaw kon bu jeexee minuit ma ñëw maa ngi lay xaar jërëjëf yaa ngi may xaar waaw minuit maa ngi lay xaar inshallah rabbi waaw jaajëf kon ñi ngi am mbégte kontaante bu baax a baax ci ñi doon topp ci ETDR Média ki ñu jël ci woon nag mooy suñu papa Père Ndiouga Dia nee la min ngeen di ko gis ci écran ETDR ndax moom daa bokk si ñun ndax dañ naan ko bokk ci gétt gi rek naan ci main bi kon tey saa bu ñu ko gisee ci micro bi rek lu jaaduloo tey mu génn wax ci dégg nga li mu wax ci wàccaay Ama Baldé ak Franc di xam ne tamit ñoom ñaari ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi ñooy may de xaalis te làmb benn temps mu gàttale rek bu jeexee Ama ak Franc ñooy bokkaat jotaay ñooy bokkal grand place kon ñuy topp mbër yi nañ gën a xam ni kat làmb sport la te tamit foo la bu nga xamante ni bii maanaam jarul yenn détail wala yenn coow ñu ko ciy dund wala ñu ko ciy def nañ xam ni sport la nañ fair play xam ni
il faut que am ku daan ci diggante Ama Baldé ak ki nga xam te mooy Franc waaye ku ci nekk rek lu la yàlla si dee nga xam ne mooy li gën ci yow waaye di ñaanal bu baax a baax Baye Alé Ndiaye di ko wax yàlla na ko suñu borom suturaal yàlla na ko yàlla defal ndam bu baax a baax ci bis bi nga xamante ne bii dëgmal na ko ci diggante Ama Baldé ak Franc di wax jàmm ak xéwal yàlla na ko yàlla tuur ci askanu sunu gaal jërë ngeen jëf ba beneen yoon. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co.Ltd. gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co.Ltd. ngir mu représenté leen fii ci Sénégal yore exclusivité wu marque bi kon nag gars yi yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériels yi contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel am nañu ay pelle mécanique ku ne xam na ni mu mel ñu doon wër chargeur boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk tractopelle de dernière génération am nañu ko ay poclin excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi am nañu ko contacté leen gaaw ETDR li nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii foo mën a nekk ci réew mi ñu livré la ko te doo ci fay dara ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième main ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement établissement Touba Darou Rahman encore plus proche de vous pour plus d'informations contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43 ETDR établissement Touba Darou Rahman yéen la fi nekkal